salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, mbokk yi ni seetaan fii ci seen télévision Touba Mbella TV ak fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare. noo ngi ziyaare bu baax sunu xalifa bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom dëgëral ko te kattanal ko te guddal aw fanam ba mottali mbooleem ay mébét ak ay naal yi nga xam ne xalifaam yi ko fi jiitu woon naaloon nañ ko, mu mottali ko te naalam. di ziyaare mbokk yépp, noonu la ñuy ziyaare bu baax sunu wóllëre, sunu soppe, sunu xarit sëriñ Baye Jéelo wala dul alm. mbokk yi dafay mel ni li ñu leen ko waxee woon jamono bu nekk, seen émission bi nga xam ne mooy ëttu Touba Mbella, seen mbokk seen xarit Cheikh Ndiaye Gana di ci invité borom xam-xam yi, di ci invité jànkatu xasaayit yi. jubluwaay bi nag mooy gën a fesal sëriñ Touba ni ko ñi ñu fi jiitu woon dañ ko defee, ndax sëriñ Touba da di mar naan wuy dolli mar, xam ne duñ koy gën di waxtaane rek, di ko gën di xër ci moom, di ko gën di bëgg, di gën di jariñu. te damay wax ne ku la gën a xam sëñ Tuubaa rek moo la koy gën a bëgg, ku la ko gën a bëgg moo la koy dàq liggéeyal, ku la dàq liggéeyal sëriñ Tuubaa moo lay gën a jariñu. mbokk yi, loolu moo tax ba seen émission bii nga xam ne mooy ëtt Touba Mbella ñu ciy dalal borom xam-xam yi, ñuy waxtaane sëriñ Tuubaa, di waxtaane tolluwaayu jamono, ndax jamono bu nekk rek am na taxawaay bu ci sëriñ Tuubaa taxe woon, ndax mbiram mépp ay at la, ay bis la, ay weer la, waaye jamono bu nekk rek am na lu muy jàngale ci ak nekkam. mbokk yi dafay mel loolu moo tax ñu dalal tey suñu mbokk, ni ma leen ko waxee léegi, sëriñ Baye Jéelo wala dul alm. mbokk yi, ginnaaw loolu dañuy nuyu bu baax di ziyaare sëriñ Malick Ndiaye, soldaaru sëriñ Touba mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ki nga xam ne moo nekk ci technique bi di sëriñ Mame Mor Diop. sëñ Baye Jee, xam naa kon dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, waaye ci biir nuyoo bi it am na laaj boo xam ne bëgg na la ko laajaale, muy sëriñ Baye Jéelo wala dul alm. xam naa wala dul alm gi bëgg nañoo xam lan moo ko sabab, ndax day mel ni bari na léegi ñuy woo dañu ko laaj Baye Jéelo wala dul alm, ndax kenn du sikki sàkk sa xam-xam, kenn du sikki sàkk sa bëgg sëñ Tuubaa, kenn du sikki sàkk sa gëstu ci xam-xam, waaye wala dul alm gi daal bari nañu jaaxal. auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. wafix jamixana lima tuhibbu waxfir lana sunubana ya rabbu xudna ila ismati wa najaati an kulli makrin wa bala in yaati damir jamixa man aradu durrana xabla wusulihim ilayna waqina wakiluna fi safarin wa haddari anta wa anta xawsuna min darari yasir lahum bihi allati taasara fa kullu ma yasartuhu tayassara. barke borom Tuuba. mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, suñ borom yàggal ko fi lool te mu wér ba mbooleem ay naalam ci yoonu lislaam suñ borom kàttanal ko mu yeggale. waaye noonu lañ koy ñaanaleet xalifa Cheikh Ibrahima Fall, moom it suñ borom kàttanal ko bu baax a baax. waaye noonu lañ koy ñaanaleel mbooleem xalifa sénéro yépp. waaye noonu la ñuy ñaane suñu borom mi borom jàmm def ci réew mi jàmmi saaxir ak jàmmi baatin. ñu ngi nuyu bu baax borom site bi Touba Mbella TV. waaye sëriñ Malick Ndiaye, soldaaru sëriñ Touba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu mbokk mi nekk ci liggéey bi moom it. sëñ Mame Mor Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom it. waaye sëriñ Cheikh yow it di jël sunu nuyoo di ko teg ci yow mu nekk nuyoo bu matale boo xam ne dañu koy jàllale ci mbokki taalibe bi yëpp. waa nga laaj boo xam ne nag laaj bu am solo la boo xam ne bari na ñoo xam ne ñu ngi koy laaj, muy Baye Jéelo wala dul xilm. loolu de xam naa ne du mbir moo xam ne dees na ko mën a leeral ci média ba mu leer nañ. waaye dees na ci joxe ab junj rek. nit moom lépp loo xam ne bëgg na ko rek sañ na ko wooye boppam. waaye mën na ne sunu bëgg xam-xam ak sunu yittewoo xam-xam
ak suñ bëgg ñooñ xam-xam bokk na ci li nga xam ne tax na ñu jël wala dool mu daal féetewoo ko ndax léeg-léegi di nga gis koo xam ne mbërëm làmb la day tiitaroo man xaalisu làmb lan ma ngéntee kon damaa war a bëre waaye mën na noo jël foofu misaal rek xam ne ñun daal suñ lépp suñ biir ak suñ biti lépp rek buñ ko jàngatee ba ci biir loo ci topp rek day dellu ci xam-xam loolu moo tax ñu jël suñu bopp rek féetale ko xam-xam ngir bëgg ngeen ko bëgg sëñ Seex ci laaj boobu. kon day mel ni mbokk yi dégg ngeen ko ñi nga xam ne ñoom ba doon ko laaj di laajte Baye Diello wala du la ilmu lan moo ko waral kon dégg ngeen ni mu ko waxee damay faral di wax ne maam sëñ Baye Dieng kenn ku nekk am na loo opté. ñii dañoo opté nekk mbërum làmb. ñii nekk ministre. ñii nekk sëfoor. am na ñoo xam ne sax. dañoo opté di sàcc. nga xam ne loolu mooy seen mbir. waaye nag ki nga xam ne dafa dem jàng ba am xam-xam dikk di fësal xam-xam boobu te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu. kon ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan nag di ko jàngale kon boo tuddee sa bopp wala duna ilmu lu yellal war la lu la nit ñi dina weer itam. ginnaaw loolu it mbokk yi day mel ni sunu waxtaan tey day jëm ci tomb bu am solo ndax jamono bi fi mu nekk riir mi woote bi xëccoo bi yooyu yëpp bari na waaye comme que ñun nag ay taalibe Sëriñ Tuubaa ren sunu lépp dafay nekk dalil boo xam ne day delluwaat ci sëriñ bi lu jamono soppeeku rek ñu xool Sëriñ Tuubaa moom ban taxawaay la ci amee woon nan la nekke woon nan la daan doxee moo tax tey ñu fas yéene séq ak sëriñ Baye Diello wala duna ilmu nan la Sëriñ Tuubaa nekke woon ak buuri àdduna yi nga xam ne lu am solo la ñu tànn ci ñetti buur yoo xam ne kenn ku ci nekk séqan na ak Sëriñ Tuubaa kóllëre waaye ak na Sëriñ Tuubaa taxewoon ak moom muy Sëriñ Masek Ndooy wala buur Masek Ndooy waaw buur Sekk Ndooy Ibrahima Koddu Jóob ak Lat Joor Ngoon Latiir Baye Dieng xam naa dañu commencé ci Masek Ndooy nga xam ne buur la woon boo xam ne dafa amoon doole am kattan digganteem ak Sëriñ Tuubaa waa kay jërëjëf Sëriñ Seex ci jàngat boobu muy jamono bu ne day am lu ca xew waaye comme noonu nga ko waxee mu ne sëriñ bi moom jamono bu dikk rek danoo war di dellu ci sëriñ bi nan la dundee woon jamono boobu ndax jamono yënguwut ba Sëriñ Tuubaa maanaam jamono lu mu yëngu-yëngu rek buñ delloo ci jamonoy sëriñ bi dañ xam ne sëriñ bi dundan na jamono ju gën a yëngu jooja waaye sëriñ bi nam ci jëfandikoo rek buñ ca delloo ñun loola suñ dalil lay doon ba tax na loolu nga ma laaj muy Sëriñ Tuubaa ak buuri àdduna yi damay def am xàddam bu gàtt rek bala may dugg foofu waaye Sëriñ Tuubaa ak buuri àdduna yi Sëriñ Tuubaa mosu leen a soxlaal dara du ci saaxir du ci baatin ndax loolu Sëriñ Tuubaa day dellu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak am njàngaleem ndax buurub àdduna moom ku jaxasoog moom yàqu sëriñ bi dafa waxan Cheikh Mouhamadou Gaye Firdawsi wala Cheikh Mouhamadou Gaye Jamuy ñaar la ci Cheikh maanaam ñaari Mouhamad yooyu dama teewlul man la waaye da koo bindalan baatub doomi soxna Cheikh Mouhamadou Gaye Jamuy ne ko doomi soxna bu jàngut tilim bu sañcut réer bu liggéeyut loof bu jaxasoog buur yàqu bin ci soxla nag mooy bu jaxasoog buur yàqu doomi soxna bu jàngut réer si Seex bu ma la ko doon leeral mooy doomi soxna mën naa sippum soow waaye mënta sipp saafara man ngaa jël sa xaalis ne jaay ma soow waaye say taalibe yaakaar la ñëw ne la kii ka daa am tawat nga ne ko demal diw sàngam bindal ko saafara saab néew daa faatu demal diw sàngam jullee ko loolu moom ab sëriñ kenn maam taalib bi benn nongolugu ko ab sëriñam wala bu ko nongoleet maanaam daa mënta ñàkk te moom da koo rus waaye buñ ko laajee masala tamit mu ne boole naa ak diw loolu taxut ni ànd ak ab sëriñ ci sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala lépp lu la ci lënt rek sëriñ bi nga ne ci moom nga jébbulu moo la war a leeral sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala waaye koo laajan sa sëriñ lan mooy farataay julli mu ne la boole naa la sëriñ sàngam bu yàggee yaakaar naa boo jox di sa addiya di nga dem ca ka nga koy jox ka ngay laaj ay masala waaye ku sañcu réer tamit ci déggin sëriñ bi defaral na ay mag ñu bari waaye képp koo xam ne génnoo Touba dem sànc sa dëkk réer nga ci biir Touba moo taxam Cheikh Mouhamadoul Fadal dem sànc dëkk Cheikh Mouhamadou Nil Moustapha sañ ci dëkk njabootuk sëriñ bépp ba ci seex yi kenn ku ne génn Touba dem sañ ci dëkk waaye ki seex boo xam ne yaa ngi woon ci biir Touba rek
fi ne moom sëñ Touba moom ku fi nekk sëñ Touba yaay moom Touba loolu amul kenn ku sañ bi naan diw sàngam moom barab bam dëkk déedéet Touba moom ku fi nekk sëñ Touba yaa koy moom kon ku sañ du réer sëñ Seex waaye ku liggéeyit loof tamit loolu moom neex naa jàngale maanaam mboolem sëriñ boo xam ne liggéeyoo da nga loof mooy lan maanaam jaay sa ngor di dem di seeti ñoo xam ne waroo leen a seeti di wàcc foo xam ne waroo faa wàcc di lekk loo xam ne waroo koo lekk kon ku liggéeyut loof jafe-jafe yépp nag ñàkk liggéey bokk na ci sëriñ Seex nga xam ne doon ndaw ab sëriñ nga waaye nag war ngaa liggéey ndax ndaw bu tollee ci liggéey te liggéeyut pour mu sàmm ngorom day jafe loolu nag amul ab sëriñ ak ñépp a ciy dugg waaye ku jaxasoog buur yàqu tamit loolu wax ju yaatu la loolu moom dañuy jàll ci njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam boroom xam-xam yi daa wax ne am boroom xam-xam bu wax ne man saaraka sultaana fi hissi dunya zaarakum fi zullil aaxira daa wax ne day buurub àdduna day képp ku bokkam teraangam fii ci àdduna bu ëllëgee toroxtaange mi yéen a koy bokk alaaxira kon jaxasoog buuru àdduna moom toroxtaange rek lay waral waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxat ne sa yakunu baadi umaraau yuslimuuna yukassibuuna maanaam yukassibuuna daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne sa yakunu ba'di umaraaw yukassibuuna wa yuslimuuna fa man saddaqahum fi kasbihim aw ahaanahum fi sulmihim fa laysa minni walastu minhum yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne sama ginnaaw de am na jamono juy ñëw joo xam ne ay buuri àdduna danañ feeñ ñoo xam ne ñan tombeel jamono dañ leen di tooñ ëpp leen doole di leen tooñ di leen wax loo xam ne duñ ko def waaye nag mboolem kuy doomi soxna mboolem ku dib sëriñ mboolem kuy borom xam-xam ku leen jàppale ci seen fen yooyu ak seen tooñaa ngi géey man yonente bi alayhi salaatu salaam doonoo ci man dara doonuma ci yow dara suñu seex kon jaxasoog buuru àdduna koo man di doon rek boo jaxasoog moom yàqu waaye yonente bi alayhi salaatu salaam tamit wax ba tey ne alhulamaau umanaullaahi wa umanaau rusul maa lam yuxaalitu salaatini fa isa faalu saalika faxsuruhum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne borom xam-xam yi su réew mi nag ki ñuy wax borom xam-xam mooy doomi soxna waaye doomi soxna ju ci jaxasoog maanaam ñooñ li leen war a xoole mooy ñoo fi nekkal yàlla suñu borom tabaraka wa taala ñoo fi nekkal yonent yëpp alayhimu salaam ñoo fi nekkal wali yëpp ñoo fi nekkal gaa yu baax yëpp li feeg nag jaxasoo wunu buuri àdduna yi yonent sallallahu alayhi wasallam teg ci wax ju am solo ne yéen jullit yi bu ngeen gisee borom xam-xam wala sëriñ wala doomi soxna mu jaxasoog buuru àdduna na ngeen ko fa wàcc bu leen topp ci ginnaaw na ngeen ko wàcc ku ni wax sarru wala Sufyaan Asawri yu nee na fii jahanama waadin laa yuskunu illa alxuraau azzairuna lil muluk nee na am na ci biir sawara xur boo xam ne suñu borom tabaaraka taala ma ngi ko waajalu ko yéefar yi waajalu ko naafiq yi waajalu ko tooñkat yi ñu ne loolu koo ko waajal mu ne borom xam-xam yi nga xam ne danoo jàngan ba am xam-xam dem làqute ji buur àdduna di ko layal lay yoo xam ne tegiwut fenn. kon loolu suñ bàyyi ji loolu doy waar la. lu yéeme la ndax boo xoolee jamono bi fi mu toll. borom xam-xam yi nga xam ne ñii tudde ay dëgg borom xam-xam ñoom ñooy jaxasoo buur di lekk seen alal. ñoom war na laa dégg de kon xanaa. waaw ñooñu duñ leen wax ay boromi xam-xam ndax inna lasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi xaalimin wala afnal funun la suñ tubaax ci masaalikul jinaan donte da ngaa jaaxal fànn yépp da nga koo naan waaye nag ragal yàlla nekku ci yow kooku buñ ko wooyee borom xam-xam. Sénégal nag moom ku yor course wala mu jàng ñaari téere ñu ne borom xam-xam déedéet ku ragalul yàlla amoo xam-xam. kon ku jaxasoog buur yàqu suñu seex loolu mandarga la ci. yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na tamit ba tey ne nit ku nuy àndandoom bare noonu la seytaaneem bare waaye nu alalam bare noonu la mbugalam bare waaye nu mu jaxasoog buur rek lu mu gën a jege buuru àdduna rek gën koo sori yàlla suñu borom tabaaraka wa taala kon gis nga ne jaxasoog buur amul njariñ. kon ku jaxasoog buur yàqu. sëriñ bi nag jamono boobu foofu la sëriñ bi fekkan jamono fekk nit ñépp doomi soxna yi lan doon xëccoo la doonan seen pouvoir te boobee jamono mooy jaxasoog nitu àdduna. sëriñ bi ci jamono boobu la feeñ waaye sëriñ bi mu feeñee moom ci ak tuut tànkam ba mu xàmmee nday jooram ak càmmoñam la du muy àdduna ak mbooleem lu nekk ci biir àdduna nga xam ne lépp loo xam ne daa mas a laal ci buur sëriñ bi daawut jëfandikoo loolee. ma nettali ci kenn muy ku ne wax ma sekku ndooy. ma sekku ndooy ñi xam Lat Joor xam nañ ko moom ci dagi Lat Joor yi la bokk na ci ñi gën a jigéen ak Lat Joor. ma sekku ndooy daa amoon doom ju jigéen bi mu amee doom ju jigéen ab dof siif ko maanaam violé ko. bi ko dof bi siifee ba yegg ci kawam booba nag bu ñuy àtte suñu seex duñ la woo fenn dañuy kër buur la ñuy woote ñu àtte. bi nekkat mbir am na ma sekk ndooy mii
doomam bu jigéen bii dof bi da koo siif buur woote ci kër ga pay ñépp ñëw ci kër buur boroom xam-xam yépp woote ñëw ndax boobu bu ni àtte àtte comme nu ma ko mën a misaale assemblée générale la ñuy def kër buur boroom xam-xam yépp ay ñëw bi ñu ñëwee ñu ne kii nag dañoo bëgg a xam ab àtteem ginnaaw ab dof la te yegg na ci doomi buur maanaam doomi ma sekk ndooy ji loolu it àtteem boroom xam-xam yi boroom xam-xam yi tund wépp ñëw ci kër buur ñu natt seeni téere dellu ci alxuraan dellu ci yaxi hadiis yi waaye liñ jàng ñoom mooy dof moom yoon topp ko ñu ne kon dof bi moom dañ koy bàyyi kenn du ko dóor kenn du ko rey ay daan du ci tege ndax dof yoon topp ko ñu àtte ba nii la àtte ba boobu sëriñ bi tuut tànk la mi ngi ci ron waajuram boobu mi ngi dund waajuram sax bokkan na ca ña doon àtte sëriñ bi ñu ne dof bi kat yoon topp ko ba sëriñ boobu tuut tànk la sëriñ bi wax ji lawee bëgg ci sëriñ bi ne dof bi yoon topp na ko ñu ne mbir am na xam nga boobu da yàkkamtewu ndax sëriñ boobu am na ñoo xam ne am na lu ñu ko jàppal ndax ni mu nar a teel a sottee ci seen kanam am na ñu mu neexutal waaw loolu wér na ñu jël wax jooju médiatise ko ba mu yegg ci buur kàngam yi nga xam ne moroom mi Mamar Anta Sali lan atte bi ñu tëran jëre ko ci ay dalil yu wér Muudu Bamba Sall weddi na ko boobu ay Seexul Xadiim ak Ahmadou Bamba Sall yooyu amul Ahmadou Bamba Sall donc bi nekk ci daaraay Mamar Anta Sali daal daa atte bi ñépp maase woon dajji na ko sànni wax jooju nag xam nga mën naa yem foofu waaye nag am na lu ñu ko jàppal ñu law wax ba mu yegg ca buur ne wax ji nag tàmbali maanaam Mamor sax tàmbali na koo dérange Mamor woo sëriñ ne ko Ahmadou mbir may dégg ne bu dee yaa ko wax boo ci amee lay bu yóbboo nga andi ko boo ci amee ay dalil yu wér boo yóbboo nga andi ko ndax nee na dof daal li ñu jàng ci suñuy téere mooy yoon topp ko te yow nee nga dof bi yoon topp na ko léegi nag boo ci amee ay dalil boo yóbboo nga dem sëriñ bi lu mu ko doon buñ ci sàkk koo ndigal rek dees na leen ko defal yeggale ca lam nekkaan dafa amoon personnalité sëriñ bi dafa amoon personnalité loolu wér na personnalité ba tey jamono dabagu ko déedéet te duñ ko mës a dab nag duñ ko dab déedéet léegi nag buur woote waat ne ginnaaw nag moom nee na yoon topp na ko nan ko woo borom xam-xam yépp daje ne gone gu ndaw duñ wax suñuy wax jële ko ci dalil yu wér mu ñëw teggi ko nan dajewaat kër buur ñu defaat woote waat kër buur borom xam-xam yi ñépp ñëw kenn ku ne la nga nattan ci say aaya ak say hadis nga àndaale maanaam tey da nga xam ne moom fas yéene na noo daaneel sëriñ bi ñoo ko raw fopp ci daara ji maanaam ci suñ kanam la juddoo ci gàttal waaye sëriñ bi ñëw mbooloo mépp taxaw di ko xaar moo mujj ñëw dafa am personnalité moom lañ soxla kon nag du jiitu mbooloo mi moo mujj ñëw day bàyyi ba ñëpp ñëw mu door a ñëw ndax moom lañ soxla bi ñu defee ñëpp taxaw di ko xaar sëriñ bi bàyyi ba mbooloo mi toog mu ñaaram mi di ñëw wax na ne bi ñu borom xam-xam yi toogee am na ku ko séen kooku da ko doon maanaam mbokkam la moo xam ne sañ na koo tooñ ca jooje jamono mu ne moo sol lu weex lële di ñëw de waaye bu ñëwee dinañu wax daara jum jànge dof yoon topp na ko loolu daal dina wax ban daara la ko jànge bi sëriñ bi ñëwee bi mu ne asalaamaaleykum jëmm jooju la njëkk a tontu ne ko diw jaar ci aw turam ne ko masala moomu de daara ja ma ko jànge ba may dem dajewuma kenn ku fa jóge nekk naa fa bu jóge fa kenn fekkuma fa ba ma fay jógee tamit dajewuma kenn ku fay dem ilaha illallah nga xam ne wax na ne sëñ bi da ko tontu ci xel gars yi ne kii nag mu am na lu nekk ci moom ilaha illallah waaw sëriñ bi tontu ko ci sensé ñun kii day am na lu nekk ci moom kon yow sëñ bàjjee nag maa bëgg a wax ne kon maanaam sëñ Tuubaa tontu gii mu daan tontu ci am xel négul ba nekk mag di ko def déedéet sëriñ bi cër yëpp da ko àndaale négul bay mag door koo tàmbali wala jaamu yàlla may ko kaa jaamu na yàlla waaye lépp da ko àndaale suñu seex léegi nag buur ne waaw léegi daal li àtte bi mooy ñii ñëpp danoo daje woon ne dof bii tëdd ñu yeew doomi ma sekk ndooy mii daa yegg ci kawam ñii ñëpp nag def nañ seeni natt nee nañ daal dof yoon topp ko ba nii lal àtte bi dof bi mi ngi tëdd ñu yeew sëriñ bi daat ne waaw dof bi yoon topp na loolu maa ko wax dëggal li mu waxan ne ñu ne ndax yaa ko wax sëriñ bi dëggal boppam ne maa ne dof bi yoon topp na ko léegi nag bi ñu defee noonu ñu ne ko léegi foo teg ne dof bi yoon topp na ko mu ne dof bii de nan xool bi nit ñëpp nekkee ci kër gi ci daara ji dof bi sàkkuwut ndaw si ndax bu ko sàkku wan danaan dafa noppalu ala nan la nit ñi teewe mu bëgg a yegg ci kawam
daa bàyyi ban yegg ca àll ba ban yeggee ca àll bay liggéey tamit yeggut maanaam sàkkuwu ko ndax bu ko sàkkan tamit ñu ne dafa nopp la nu fi nit ñi nekk muy sàkku ci kawam daa bàyyi ba nit ñi wàcc ba dem ba ndaw sa nekk fa di wetti bisaab wala ay mbuum ak yu demee noonu ca la ko man-manee ba ëpp ko doole daane ba mu ko man-manee ba ëpp ko dooleet fekk na ci moom juróom-ñeenti bunt waaye bunt ba ca nit ñiy jëfandikoo moom la jëfandikoo léegi nag ginnaaw mbooleem action yi mu def yépp defu ci yenn jëfi dof nañ ko àtte nit ba mu keroog muy jëf-jëfi dof bi nga ko waxee dof bi dana bëri jóg ne kii leen raw dof bi waaw ne kii leen raw kat kii du seen morom daal ne dofuma junne jàppuma ma sekk ndooy mii sama nijaay la doomam jii dama cee waxal jël aslëf def ko ci dem wutiwaat leneen ngir mottali ko dagab buur ñëw wax ci mu bëgg maa mbaraan may ko ngir lim jege buur kii leen raw kat kii du seen morom kon xam nga ne sëriñ bi moom la mu waxal ne àllamtanil xayba hatta sirtu muttabihan antal alimu la si xalamta yàlla loolu moo ci am kon nga xam ne loolu sax mën nga koo xamee ci ne ñaw xel ak sëriñ bi la maanaam du baatin waaw du baatin ñaw xel la sëriñ bi ñaw xel gi rek wecc na waaye baatin mooy tontu gi mu tontu wan ki ji loolu baatin la kooku sax kun xam la daana wax ne sëriñ bi maa njëkk a feeñ ak wilaayam maa njëkk a feeñal ak wilaayam di ndamoo loolu noonu waaw xam naa ki nga wax kon sëriñ bi ak Masek Ndooy foofu la jaar ak moom nga xam ne moom mosu leen a may dara Sàmba Lawbe Njaay tamit mas naa fekk sëñ Maam Mor Anta Sali mas na koo gane si bi mu ko ganasee la nekkan yitteem mooy ginnaaw gis na Maam Mor Anta Sali ni mu jigee Lat Joor ak ni mu koy jàppalee ak ni mu koy dimbalee Sàmba Lawbe la ko tax na jóg mooy ñëw waxtaan ak Maam Mor Anta Sali muy jël sëriñ bi jébbal ko mu féete ko fi ko Lat Joor féete waaye bi Sàmba Lawbe Njaay ñëwee waxtaan ak Maam Mor Anta Sali ne ko dama bëggan kat Ahmadu bii nga jox ma ko mu féete ma fi nga féete Lat Joor Maam Mor xam ne xel ne ko loolu du mënta nekk waaye nag ca teggin ya dañu ko loolu de xanaa nga woo ko nga waxal ko sa bopp ñu daal di koy woo mu ñëw sëriñ bi ñëw bi sëriñ bi ñëwee mi ngi fekk Lat Joor mi ngi fekk Sàmba Lawbe ak Maam Mor Anta Sali ci benn lal sëriñ bi ñëw càppaandaay ci suuf daal di nuyoo Sàmba Lawbe wax ko li ko tax a jóg daal ne ko damaa bëggan kat sa waajur wi jox ma la nga may àtteel ni sa waajur di àtteele Lat Joor sëriñ bi ne ko ca teggin ya ne ko booy tàggoo nga jaar sama néeg ñu waxtaan ci waaw bañ na koo tontu ci kanam waajuram waaye bi Sàmba Lawbe waxtaanee bay tàggoo daal di jaar fi sëriñ bi waaye la ca gën a yéeme suñu seex Sàmba Lawbe bi mu dikkee daa fekk sëriñ bi toog ci sijaada bi ko sëriñ bi joxe sijaada gi nu ngu wujjee toog sëñ bi nu ngu wujjee toog déedéet Sàmba Lawbe nu ngu wut a toog ci sijaada gi ko sëriñ bi jox te nag moog waajuram ñoo bokkan lal kaw lal ba moog Maam Mor Anta Sali ba mu ko fekkee ca néeg ba ñoo bokk kaw lal ba te bi ko sëriñ bi joxee sijaada gi nu ngu wujjee toog kon nga xam ne am na lu nekk ci sëriñ bi lu wér waaye suma taqaf ilaahakal ahad yaqafa min xawfikuhu kulla ahad noo ragale yàlla rek nu sag ragal yàlla tol rek mbindee fi yàlla yépp noonu la lay ragale loolu wér waaye bi Sàmba Lawbe boo xee ne ko dama bëggan maanaam nga féete ma fi sa waajur féete Lat Joor sëriñ bi ne ko xalaatuma ko di dem ci buuru àdduna dafa wut dara loolu mu xalaatuma ko koo xam ne daa bind ay bataaxal di ko teg fi waajuram di jaar waaw loolu wér na loolu xam nga ne moom xam nga ne kooku moom xalaatuta dem di fekki buuru àdduna kon daal sëriñ bi moom buuri àdduna yeeg li am lépp sëriñ bi da koo tegal nee kon daal suñ bàyyi jee daal sëñ Tuubaa moom lenn na mësta jëm ci lenn buur déedéet ndax boo xoolee sax ci ginnaaw maam Ceerno Ibrahima Faati borom Daaru Mooti sëñ Tuubaa daan na ko wax ne ko boo yelwaani fu cóolóoru ci ni ñi buur yi aw bul aw côté boobu wallaay askay kon kooku jéggi na dugg ci buntu kër buur di fa yelwaan wala nga fay sàkku dara kon da leen waroon ginnaaw kon day mel ni mbokk yi dégg ngeen sëñ Baye Jéewlo lim nu andil ci diggante sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim ak dag bi nga xam ne bokkoon na ci dag yi Lat Joor yi di Masek Ndooy histoire bi nga xam ne andi na ko muy histoire bu yéeme nga xam ne yaakaar naa kenn ku nekk mën na cee jàngat sëñ Tuubaa fi mu toll woon ci xam-xam benn ñaareel bi mooy nim teel a na wuute ak nit ñi loolu it xam naa ne ci kanam bëgg naa cee dugg ak yow waaye bu ko defee kon dañuy continuer sëñ Baye Dieye diggante Sëriñ Tuubaa ak Ibrahima Koddu Diop nga xam ne moom tamit buur la woon boo xam ne bu amoon kattan amoon mbooloo digganteem ak Sëriñ Tuubaa waaw Ibrahima Koddu Diop
moom mën na ne doontan buur ab dag la wan waaye ab dag la wan boo xam ne bu jigee Lat Joor la wan moom Ibrahima Koddu Jóob moom ci Lat Joor la nekkoon. waaw doomi ndayu Lat Joor la wan Ibrahima Koddu Jóob doomu ndayu Lat Joor la wan boo demee ci al irwa una dem si am Abdou Lamine Diop mi ngi koy nettali nee na Ibrahima Koddu Jóob mi nga bokkoon ci ñi nga xam ne ñi nu gën a considéré ci Lat Joor ci ñooñu la bokkan waaye Ibrahima Koddu Jóob daa dem ba ci yàgg leeruk lislaam tàbbi ci xolam mu ñëw jébbalu ci sëriñ bi mu jébbaloo bi mu nee day jébbalu ci sëriñ bi sartal ko ne ko bala ñu laa nangul sa njébbal day mbooleem loo jële woon ci nguur gi ak ci Lat Joor ak la ca aju ci xare boobu sax Samba Sadio maanaam xare Samba Sadio moom Ibrahima Koddu Jóob daa amante màng ma waaw bi ñu tuumaalee Ahmadou Seexu Ba ne day woote ak yonente ba Lat Joor jóg xeex ko ànd ak tubaab bi sax moo ko dooleel mu xeex ba daaneel Ahmadou Seexu danoo nu ko alal jaag dagg yaag yépp lañ jël léegi Ibrahima Koddu Jóob nag da caa amoon lu am solo ndax jigée woon na Lat Joor bi mu ne day jébbalu sëriñ bi ne ko mbooleem loo jële woon ca xare Samba Sadio loolu moom da ngay tàqalikook moom ñu door laa nungul sa njébbal waaye Ibrahima Koddu Jóob nar naa am tawféex mu daal di nungu loolu mbooleem lu mu aman ca alal ja moo xam ay giléem la moo xam bagage la mu daal koy delloo bi mu ko delloo nag def na jafe-jafe ci Lat Joor ak ñi àtte woon àtte ak ñi ànd nag moom ba Ibrahima Koddu Jóob moomu sax daggi Lat Joor yi doon nañ ko tëkku di ko tëkku ba benn bis ñu teewal ko ne ko yow day jëf ji nga def xamoo ko duñ la ko doon misaal dangaa bokk ak ñun ndabal teraanga bi nga lekkee bam neex la nga jóg waaye bi nga jógoo yeboo ci jóg dangaa ca xëpp suuf ca bool ban doon lekk Ibrahima Koddu Jóob neen loolu day ni ngeen koo jàppee noonu dinaa leen ci tontu loolu day bu ngeen ko def xam ngeen ne tayuma ko ni ma leen koy misaal daay mooy dama sukk ci bool bi di jëfandiku ba ci yàgg weñ sarax ma bi ma weñ saraxee ci laa ne bërit suuf si jóge ci man moo ñëw dem ci ndab li waaye jubluwuma ci xapp suuf moo maanaam leerug lislaam gi leerug Sëriñ Tuubaa gi dugg ci xolam moom lay misaale ci ay weñu ko sarax waa dem gi mu dem nag du mooy kii bi ba pare delloo mbooleem lu mu ci jële woon loolu mooy suuf si mu xëpp ci bool bi loolu nag mbir defaat na boroom xam-xam yi yëpp boobu daa woo boroom xam-xam yi maanaam Kajoor ak Jolof ñépp ñëw ñu àtte ñu tëraat beneen àtte daat ne Ahmadou Seexu mii da doon woote ak nubuwa da doon woote ak yonante léegi nag xeex na ma ak moom Lat Joor te boobu tubaab bee ko ngémbam rek taxaw ci kanam ndax Ahmadou da doon woote lislaam mu daane ko léegi nag ñu jël bagage yépp ak alal ja boroom xam-xam yi dajawaat daat ne ginnaaw da doon woote ak yonante kon mbooleem liñ jële ci alalam yépp day dagan ci jullit yi dañ koy sañ a jël léegi nag ginnaaw sëriñ kee maanaam Ibrahima Koddu Jóob delloo na kii bi léegi nag ñu ne dajji na suñuy wax léegi na ñuy woolu sëriñ bi Lat Joor ak Baye Xaadi ma jaxate di woolu sëriñ bi bataaxal bu ñu ko yónnee rek sëriñ moom day joxe ngànt ne amagul ndigalal yonante waaye amagul ndigalal suñu borom tabaaraka wa taala bi bataaxal yi baree ba bari waaye bataaxal bi ci mujj maanaam bataaxal bi am na boo xam ne sëñ Adama Sall moo ko andi woon bokkoon ca mag ñi yàgg moo kon ca mag ña ab jolof la woon waaye sëriñ bi dafa wëlbati bataaxal bind ca ginnaaw daal ne Muhammadu ibnu Maslamata nee na as-subaabu alal xasirati axsanu alal xaayri min abwaabi haulaai weñ wu dem tax daal ne ko Muhammadu ibnu Maslamata day nee na weñ wu dem taxaw ci kaw dem ay joor moo ëpp personnalité borom xam-xam wala doomi soxna ji dem di taxaw ci buntu buur àdduna moo ëpp personnalité nga xam ne weñ wu jóge fii dem fee mu ëpp personnalité borom xam-xam mu dem ci buntu buur jóg dem di ci buntu buur di fa dungur wala mu fay wut poñatum àdduna léegi nag ñuy woolu sëriñ bi di ko wool waaye sëriñ moom day joxe ngànt bi ñu yóbboo bataaxal bi ko si maam Xaadi xoolee xool hadiis bi daa dargé mi daal ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Lat Joor ne ko lu xew ne ko Xaadi lu xew Baye Xaadi ne ko wax ji kay ëpp naa nettali wax ji jublu wala man la jublu Baye Xaadi ne ko maanaam Lat Joor ne ko te ngaa nettali wax ji rek nettali rek bu daal ne ko Ahmadou day nee na borom xam-xam bu dem ci buntu buur weñ wu dem taxaw ci ay dem joor moo gën a rafet moo ko ëpp personnalité Lat Joor ne ko yow kay jubluwu la ndax yow yaay weñ wi boo seetalee maanaam yow yaay weñ wi kon nag man maay leneen la kon Lat Joor mooy dem joor bi ndax mooy buur bi léegi nag sàkku nañ ay yoon ngir dajeek mu waaye nag sëriñ bi day gàntan Lat Joor tukki yooyu mu daa def ànd nag Baye Xaadi benn jamono mu tukki wàcc foo xam ne soriwut ak fi sëriñ bi nekk
sëriñ bi mu yëgee ne Lat Joor ñëw maanaam bi mu yëgee ne Baye Xaadi ñëw na ak Lat Joor boobu fekk na seen waajuram génn maanaam sëriñ bi daa def bu gaaw nag ngir ñëw si nuyu si Baye Xaadi waaw ndax xaritu waajuram la woon jàng te jàngal na ko. waaw jàngal na ko waaw te dañuy wax ne képp ku la jàngal wenn araf rek. sa kilifa la. maanaam sa kilifa la am na ñoo xam ne naan sa borom la. waaw waaye du borom déedéet sa kilifa la. léegi nag sëriñ bi def bu gaaw ñëw fekk leen fi ñu leen dalal mu ñëw nuyu leen nuyu bu teey waaye biir nuyoo bi sax maanaam dafa am séparation. waaw dafa beral Baye Xaadi nuyoo bu maanaam belli kanamam waaye nag Lat Joor moom daa mel da ko tëjal kanamam Lat Joor ku muus la bi mu xoolee rek la xam ne moom taxu koo jóg. la xam ne Baye Xaadi mii moo ko tax a jóg waaye sëriñ moom Lat Joor yëkkatiwu ko ba ci yàgg Lat Joor kobas Baye Xaadi ne ko waa mbir min doon àtte bi nga xam ne tëral nañ ko te mu tegg ko te ku bëggan koo woo laaj ko te saa bu ñu ko woowee mu joxe ngànt te yàlla dogal na bokk nañ benn jotaay ndax doo ko laaj Baye Xaadi ne ko ah kay loolu kay dina mën a nekk Baye Xaadi ne ko waaw ñun dey danoo aman masala moo xam ne dañ koo tënkan nga tinki ko ndax ma seeg ndax Ibrahima Kodou Diop mii bi mu ñëwee di jéblu ci yow da nga ne ko mbooleem la jóge woon ca xarib Samba Sadio da nga koy delloo te Ahmadou Seyxu da doon woote ak yonente lan ci jële lépp nag dagan na ci lislaam sëriñ bi ne ko ndax wax ji nga wax danga ci doon laaj nag mu ne ko ndax dangaa sàkku ma tontu la Baye Xaadi ne ko waxuma lu dul nga tontu ma dama bëgg nga tontu ma sëriñ bi ne ko dangaa di ngeen a wax ne lat maanaam Ahmadou Seyxu da doon woote ak yonente ala kan moo ko seere ala kan moo ko seere mu daat ne ko waa Kajoor waaw waa Kajoor ñoo ko seere ñoo wax ne day woote ak yonente sëriñ bi ne ko Baye Xaadi yi waa Kajoor de xam nga ne ay nooni Ahmadou Seyxu lan ay xulóowaaleem lan tamit manewul ndax yow Baye Xaadi li nga jàng ci si rek ndax di nga nangu am noonu di mat seere ci mbir Baye Xaadi ne tekk ba caag mu wax dëgg yàlla am noonu mu seere ci mbir waaye yemu ca waaw mu daan ne ko waa Samba Sadio sëriñ bi ne ko Baye Xaadi Samba Sadio day ñoom danoo jikki-jikki rek gis gawar yi wër leen kuréel yi wër leen xeex bi tàkk ndax ñooña mën nanoo mat nan seere ci mbir moom ñoo xam ne yëguñu xëy maanaam yëguñu géntuñu danoo jikki-jikki rek fas yi ak gawar yi soldaar yi ñëpp ñëw dalandoo ci seen kaw xeex bi tàkk ndax ñooña mat nañ ci mbir bi seere Baye Xaadi ne tekk ba ci yàgg mu de tekk ab diir daal di sëgg ba ci yàgg mu ne ko dan la doon tegtal suñu borom tabaaraka wa taala day waaye mujj nga ñu jiitu ci suñu borom tabaaraka wa taala nekkan nga ab doom nga ci ñun day waaye mujj nga di ab sëriñ doom nga nekkan ci ñun waaye nag mujj nga doon suñu baay kon daal ñi ngi lay ndokkeel mbooloo ma daal di tas sëriñ Cheikh nga xam ne sëriñ bi daal moom ak buuri àdduna yi mosu leen a soxlaal dara mosu leen a jege ci dara sëriñ Cheikh ndeysaan kon mbokk yi dégg ngeen ko sëñ Baye Dieye wala dul almu xam naa kon bu ñu waxee Baye Dieye la wala dul almu xam naa mbokk yi seetaan kon danañ mën a sukkandiku ci foofu ci diggante bi lim ci indi ci xam-xam ak lim ci indi ci leeral nga xam ne diggante Lat Joor bi mi muy leeral ak Cheikhul Khadim comme ni nga ko waxee léegi mujj na di wax Serigne Touba anta kunta ibnan fa sirtu abba wa kunta tilmisan fa sirtu sayxa yow dañoo doonoon ab donga boo xam ne ñun ñoo daan jàngal te na ngaa mujj nekk sunu sëriñ boo xam ne yaa ñu jàngal kon loolu lu am solo la nga xam ne jamono bu nekk rek sëñ Touba fa mu tegan tànk mosu ko teggi nga xam ne ba mu jógee rek la dëgmal boroomam subhanahu wa taala nga xam ne lépp lu rax borom bi rek moom sëñ Touba nekku ci xam naa ci loolu ci la Serigne Touba doon bindee sax ñaari xaalu safihun yooyu nga xam ne léegi rek ci oto bi ñu ngi koy leen ba nga naan maan xasida yooyu li ci sëñ bi wax te am na ñu koy jàng sax xamuñu ko xam naa kon loolu tamit danañ ci ñëw waaye diggante Serigne Touba ak Lat Joor nag waa kay diggante Serigne Touba ak Lat Joor it Serigne Touba benn taxawaay bi la am ci buuri àdduna yépp la yemale woon benn taxawaay bi rek moom la sëriñ bi aman sëriñ bi ak Lat Joor xam nga ne Lat Joor dafa jëlan Maam Mor Anta Sali féete woo ko maanaam di ko samp fi wetam mu koy atte li yenn atte yi ci li ñenn ñi wax ndax topp nañ ko sax waaye am na ñu wax ne Maam Mor mësta atteel benn atte Lat Joor Baye Xaadi moo daa atte amul benn atte boo xam ne mën nanoo teg baaram ne bii Maam Mor Anta Sali moo ko atteel Lat Joor Baye Xaadi moo nekkan xaadi bi dox seen diggante nga xam ne lu ñu war a atte rek Baye Xaadi moo dem atte ko nga xam ne sëriñ bi
taqoo gi nga xam ne Mamor taqoo war na ko ak Lat Joor nekkutan lu ko gënal waaye nag amu ceen pexe nga xam ne daana bind ay bataaxal di ko sànni fi Mamor di jaar ci yoon bi. waaw di ko wax ne bu ma sañan nga tàqale ko buuri àdduna yi waaye Mamor li mu koy tontu da koy wax ne maanaam maslaa mënta ñàkk ndax boobu buur yi tollal nañ ci àdduna foo xam ne ku yëkkati diine te maslaa wu ñoom dana la daaneel. waaw loolu wér na. ndax maslaa mënta ñàkk ci diine ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy door a tàmbali da tëju ci ay néeg di julli. waaw mook ñenn ci saxaaba yi ku njëkk ay gëm. ba mu demee nag ba am mbooloo mu mat ba suñu borom door koo jox ndigal ne ko fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil musrikiina ci la door a jóg yëkkati diine ji. daal koy yëkkati ci kaw. loolu nag képp kuy wooteel yàlla ci ak njëlbeen sañ ngaa def noona sañ ngaa bu fekkee ne la ngay woote dëgërugut wala say noon bari na sañ ngaa mu daarante ak ñoom. te bañ leen a topp ci ak mooy yàlla ba am la nga bëgg. loolu xeetu politique la boo xam ne da ngay woote ci lislaam waaye loolu la ko Mamor daa tontu. waaye xam nga ne tamit sëriñ bi lim daa goddi lim daa fuuyu buuri àdduna yëpp am na ñoo xam ne li ñu doon wax mooy waajuróom bi fi nekk tax. waaw maanaam waajuróom bi fi nekk yoral ko lépp moo tax. waaye nan ko may rek bu fi waajuróom jógee lu nu bëgg ci moom dinañ ko am. am na ñu jàppan loolu. xam nga léeg-léegi nit di góorgóorlu ci kër baayam di def lu baax au lieu kon ñu sant ko gërëm ko waaye dana waajuróom a tax. waajur ma ko yoral lépp rek daa joxewu dépasse rek moo tax mu tàlli xanaa kon de loolu moo tax ba keroog bi sëñ Mbàkke Anta Sali wàcceeb liggéey nga xam ne bi ñu ko dencee rek ci sansa ci loolu laa jëm waaw kon wéye la waaw nga xam ne loolu lan doon wax waajuru ma fi nekk rek waaye bu fi waajuru nekkul ba kenn yoralutu ko moom dina xam nu mu def dana ñëw waaw lii muy dëddu àdduna daal dëdduwut àdduna maanaam dañoo yaakaar ne suñu tubaab ci ay kii la nekk rek waaw day daw rek ñooñu loolu lan jàppan waaye sëriñ bi waajuram jóge fii maanaam bi waajuram di toll ci génn àdduna bi mu tawatee tawas yi nga xam ne amul yaakaar ne dina fanaan ci la woo sëriñ bi ba mu ñëw muy tut tànk mu ne ko Ahmadu dey sama feebar bii yaakaar naa ne duma fanaan ak man bu ma xëyutut dina ma gontal te yow mal xiyaam géem a jëm maanaam bàmmeel géem a jëm amuma fa lu la ëpp maanaam bëgg naa la ba ñépp xam ne bëgg naa la yemaliwuma kenn ak yow ci li ma yàlla wërsëgale ci ay doom waaye nag loolee la ma la bisab tay bii rek a taxal bàmmeel géem a jëm dey yaakaaruma fa lu la ëpp te bay xaadi xaabit la wan xaafis la wan waaw maanaam mufti la wan doyoon na réew mépp kon nag bu ne bay toll ci wàccaayu génn àdduna di dénk lii sëriñ bi kooku am na lu mu doon te wàll yu la sax ndax sëñ Tuubaa seere na ko lépp moom kay yéeme na waaw sëñ Tuubaa moom ku koy andi jamono moom kooku du ko ndaw waaw ndax sëñ Abdoulahi maanaam am na ko ñuy wax sëñ Abdoulahi kan xuru Mbàkke waaw nee na sëriñ bi laata muy ñëw jamono ñaari bunt rek la gis ci àdduna yu leer muy ñaari balla yi balla aysa ak balla ma ca des nee na bi mu yëree àdduna dafa gis ne balla aysa mii kat am na xam-xam jàng na waaye day ab jéggalekat la waaye meneen balla mi am na xam-xam waaye nag du jéggale nee na moo tax mu tànn balla aysa jaar ci moom kon kooku xam nga ne tànn na fi muy jaar léegi nag bi waajuram tollee ca wàccaayu génn àdduna woo ko mu teewal ko wax ju rëy jii ne ko fa ma jëm de yaakaaruma ko loolu ëpp sëriñ bi ne ko dan foofa day na fa sa xel dal danga mel ni mbott mu jóge ci ak dex tàbbi ci géej xanaa foofa mbooye du la fa rey wala aw mar de la fa rey bu sag ruunee xëndëng dinaa la jël teg la ci loxoy yonente bi alayhi salaatu salaam mu teg la ci loxoy suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom amul loxo yu ndek waaye waxin la waaw ndax junj na ko ci alxuraan waxee yeddullahi fexo ay diim junj na ko ci alxuraan léegi nag sëriñ bi nekk ci wax na ne moo taxaw waajuram jàngal ko alxuraan bi kaamil bi matee ba mu xatmu ci la waajuram génn àdduna mu jàngal ko sóoratu yaasin ñu jël ko nag yóbbu deqale boobu daara ji mag na lool lu mat juróom benn téeméeri donga ñi ci daara ji Kajoor ak Bawol ñépp a ñëw ca dencam Maam Mor Anta Sali Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na keroog la teew ca roba Maam Mor Anta Sali mini suuf fenn bi ñuy dem sëriñ bi bokk na ci mbooloo mi doon dem waaye da doon dox tànkam léeg-léeg am ku dox ni ma koy misaal mo léeg-léeg am ku ñëw ak ab 4x4 am bëgg si ne ko sëriñ bi tee ngaa jël 4x4 ak 4x4 mooy aw fasu naaru góor baat doola du ko am waaw fasu naaru góor aw sàll boobu baat doola du ko am léegi-léegi am ku ñëw ba gaaral ko aw fasam ne ko sëñ bi tee ngaa war te moo ne magut ci njabootu Maam Mor Anta Sali magut ci daara ji waaye nag am na cër bu ko yàlla jox léeg-léeg kenn gaaral ko ne ko tee ngaa war sama fas wi ci dox bi waaye sëriñ bi la mu koy tontu mooy dox ak sama tànk moom la gën a tànk ndax tiyaa bi ci lay bare waaye boobu sëriñ mi ngi xalaat ne ndax kii fas wi mu yor moo ko moom ndax buur yi moom dandaa këf yëfi jàmm dem ci ab dëkk toj ko ne
buur teg na ci loxo sëriñ bi la muy xalaat mooy ndax kii di muy jox fas wi ndax moo dagan na ci moom wala daganu ci moom. wala ndax fas wi mas naa lekk yi fi jàmbur ndax mas naa lekk yi fi jàmbur wala déet. sëriñ bi ne daal ne dox ak sama tànk ma gënal. ba demee ba deqale ñu waajal ko jullee ko Mouhamad Ndumbe Marsil la yaakaar naa moo ko jullee Ahmadou Ndumbe Marsil la moo jullee Maam Mor Anta Sali ba mu ko jullee ba noppi ban denc ko ba pare mu daal di jël kàddu daal di waar mbooloo mi delloo leen ci suñu borom tabaaraka wa taala fàttali ne kat kii kat ab sëriñ daara woon la ku baaxan la koo xam ne xam-xamam ñépp a ko xam waaw daal di wax ne ay na Ahmadou Bamba boobu sëriñ bi ma ngi ca catal mbooloo ma la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop wax daal di ne ko jege sil mu jege si mu ne ko ñun ñii kat di sa moroomi waajur danoo waxtaanan ci mbir ñu bëgg Lat Joor mee nga xam ne sa waajur xaritam la woon te daana ko jàppale ci ay mbiri àtteem liñ bëggan mooy ñaar ñu ànd ak yow ñu dem bu demee ñu jaale ko sa waajur wi ndax xaritam la woon léppam la woon ba ca des mooy bu noppee ñu jël la yow Ahmadou Bamba samp la ca Lat Joor nga féete ko fa sa waajur féete woon nga féete ko fa ndax mën nga ko xam na xam-xam ci yow sëriñ bi nee ko dandu si sëriñ bi jéggat tuuti ngir teggi ne mu daal di yegg suuf ne ko waxal maa ngi lay dégg mu ne ko lii daal mooy xalaat bi nga xam ne xalaat nañu ko xalaat bi nag suñu seex du xalaatab kenn xalaatu mbooloo la waaw ndax boo déggee xasida gi fa mu tàmbalee rek xaalu waaw wax nañ waaw dana wax nga xam ne tënk nañ ko door a ñëw ci jotaay bi te ña ko tënk duñ ay coom ay borom xam-xam lañ borom xam-xam lan kon daal yow nag ma bëgg wax ne ma booba borom xam-xam ya fa nekkoon maanaam kuñ ci waxoon ne la ñëwal toog ci ginnaaw la Joor am siiw nga koy def maanaam am siiw nga koy def boobu ku ne rek bëgg nga féete Lat Joor foofee waaye sëriñ bi day lam leen tontu mooy wax ji day rafet na lool lii nga wax ne nan dem jaale ko ndax nangam ak nangam sama waajur loolu de yàlla na ci yàlla fay aw yiw waaye yàlla na ci fegal ay lor waaye am maa nag jóge fii di dem ci buuru àdduna moom loolu mu sama xel xalaatu ko rus naa di dox samay tànk malaayika yi di ma gis may dem ci buuru àdduna rus na di dox wut ci buuru àdduna malaayika yi di ko gis Sëñ Tuubaa moom nee na rus naa di dox ak samay tànk di dem ci buuru malaayika yi di ma gis malaayika yi di ko gis sëriñ bi nee na rus na lool bokk yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la bi mu nee xalaatu ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ñu bari ca mag ñi seen i dënd rëcc ngir tiit kàddu gu riis koo xam ne daara ji nga nekk ay laax la ni añe laaxi ngurbaan di reerey maanaam cere nga xam ne ak ndawal rarement la fay ñëw te bala nga ko am na nga yalwaani dépasse bi jafe lool daara ji métti lool doo ngay bari ñu wax la loo xam ne day boo ko defan waxuma la dépasse mais mbooleem ko aju ci yow day tedd buur yooyee ñooy sunu buur yi rek tey képp koo xamante ne neewoon na la dañ lay toftal ci ginnaaw Macky Sall boo bëggee bañ it say mbokk duñ bañ dinañ buñ la jaree sax ñu liggéey la ba nga nangu dinañ la liggéey ba nga nangu waaye sëriñ bi ne leen loolu moom xalaatu ko ci la bindal ñaari xasida yooyu nga wax muy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatiini taxus jawaa isatu ani kulla maahiini ne ñoom ñépp kat dajaloo na ne ma jéngal jëm ci buntu Lat Joor mii boo ko defee day di nga làq ay may di nga làq ay xéewal yoo xam ne dootoo namm dara ci gàttal sëriñ bi ne leen fa xultu asbi rabbi waktafaytu bihi sama borom doy na ma doyloo naa sama borom te sama borom doy na ma walastu raadee xayral ilmi wa diini man daal ñaar rek kay sama yitte muy xam-xam ak diine sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man doyloo naa ko nga xam ne yàlla bu ma doyee pare doyloo naa ko lu jafe nag lu jafe la waaw lu jafe la yàlla doy na sëkk waaye am nañu ko doyloo wér na mu ne leen daal loolu daal xalaatuma ko koo xam ne dem ci buntu bu maanaam dem ci këram nga xam ne këram fa la saytaane takk ay njoowaan fa lay féexloo may dem di fa sàkku dara loolu dum xel lépp lu ma soxla daal suñu borom tabaaraka wa taala moo ma koy defal insha allah ba na xasida ga jeexe xam naa du ñàkk di nga ci ñëw andi ci ay leeral insha allahu sëriñ Seex kon daal sëriñ bi ak Lat Joor foofu lañ ci yam insha allahu jërëjëf sëriñ Baye Dieylo wala dul almu macha allah ci ñett ñi nga xam ne andir nga nu ko kenn ku ci nekk doonoon buur wala mu jege woon buur tàmbalee ko ca Masek Ndooy Ibrahima Kodd Diop Lat Joor Ngoon Latiir nga xam ne kenn ku ci nekk rek séq nag sëñ Tuubaa loo xam ne bu fekkee ne sëñ Tuubaa mbirum àdduna rek ko ñor kon tey ñii ñun jataay bi ñu toog di waxtaane sëñ Tuubaa kon du am wallaay waaye nag bëgg nañoo xam sëñ Baye Dieye ban méthode la sëñ Tuubaa
épluché ba tax mu wuute ndax boo xoolee am na ñu fi njëkkoon a jaar ku mel ne Ahmadou Cheikhou Ba Maba Jaxu Ba Lat Joor Cheikh Omar Fouti Tall Mouhamed Lamine Darame nga xam ne ñi ñëpp kenn ku ci nekk jëloon na ngànnaayam doon xeex ak nasaraan bi wala muy xeex di xeexal lislaam waaye dañoo échec ñoom doonte sax lañ bëggan am na lu ñu am waaye dëgg lañ bëggoon amuñu ko Sëñ Tuubaa ko mottali ban méthode la Sëñ Tuubaa utilisé ba tax mu réussir ci li mu bëggan digganteem ak buur yi ci jamono bi mu fekkee xam nga sëriñ bi maanaam fi mu fekk jamono fekk na buur yi not àdduna ba téye leen tubaab bi nga xam ne mujj na tubaab bi moo taxaw ngemb buur yi àdduna yi waaye tamit doomi soxna yi tamit daanaka sorewu noonu ak tubaab bi aw doxin ndax jamono boobee ku nekkan am kaang ku doonul am kaang kenn du la xëyal kenn du la ñaqal kenn du la gontal nga xam ne sëriñ bi foofu la fekk jamono nga xam ne am kaang mooy ku jàng ba fees dell la xam-xam ba fees dell la xam-xam ne kaang fóore bind man koo def nu ne nga xam ne boo tëddan ba guddi bu nee la pëkk fu la laar ci alxuraan rek da ngay wëy nga xam ne ñoom mujjën nañ di ko puukare woo nga xam ne am kaang day dem ci am pénc waaw maanaam soxna yi ñëw toog ci ay poojam muy tari alxuraan di ko laawaane wala mu sol caaya ju mag takk ay jolloole lu mel ne ay lam bu demee ci MP ñu naan kaang mi jaaral na béréb sàngam tey tund sàngam la war a dem fa la war a def ay boolee alxuraan ak nangam nga xam ne ku mën a tudd alxuraan la dem nan ba doomi soxna yi sax demal nan ba dugal kii boo xam ne ku mënul alxuraan duñ la may soxna nga xam ne danoo deman ba ak njaam gën a feddliku buur yi not nit ñi di leen xëyloo di leen gontaloo di toroxal ay gor waaye sëriñ bi ci jamono boobu bi sëriñ bi ñëwee xam na ni képp ku mas a woote lislaam jàkkaarloo nga ak noonu yi te sëriñ bi nag lu bari da ko fay fekk ndax waajuram maanaam mi ci maanaam sëriñ bi ci environnement bi nga xam ne fi la màggee da ko fekk waaw ndax bi nekkee Saalum daana gis ñuy dem di xare ji di dee di nangam moom ci digg jamono yu buur bi ci la feeñ nga xam ne boobu 52 jëm kaw ñëpp doonoon ay jaam boobu ñëpp ay jaam lan woon waaye nag sëriñ bi bi ñëwee xool na ne tubaab bii ku ko mas a songe ko ngànnaay daaneel na la sëriñ bi defut noonu sëriñ bi maanaam yoon wi mu teg ba dindi nit ñi ci ak njaam seex yoon woowu mooy xam-xam ak ragal yàlla ñaar yi daal mën naa ne ci la Sëriñ Tuubaa tege ba dagg buumi njaam yi muy xam-xam ak ragal yàlla inni ujaahidu bil xoloomi wa bit tuqaa noonu la ko andee ca yaa jumlatan nga xam ne nee na damay jihaad waaye nag sama jihaad bokkut ak ni gaa yi daay jihaate jël ay xeej ak fas ak ngànnaay di dal ci kaw tubaab bi déedéet man sama jihaad mooy ci xam-xam ak ragal yàlla suñu borom tabaaraka taala ndax sëñ bi nit ki suñu seex nit bu jàngut pour nga def ko ab jaam day yomb nit saa bu jàngul rek pour ñu not ko def ko ab jaam day yomb waaye nit tamit bu jàngee te ragalul yàlla pour mu beew day yomb waaye ñaar yi la sëriñ bi samp ci ñëw jàngal ndaw ñi yar leen def ragal yàlla ci ñoom boo gisee sëriñ seex si nga xam ne sëriñ mi ngi doon seexal loolu rek la Sëriñ Tuubaa def ci ñoom waaw xam-xam bu wér ak ragal yàlla gu mat sëkk nga xam ne ñoom fépp fu mu demit loolu lan fay doxal nga xam ne ñaar yi la Sëriñ Tuubaa dënk ñaari tànkam ba génne fi ak njàmbam set wicc nga xam ne loolu nga wax léegi rek maa ngi ko xalaat nga xam ne am na ci mag ñi ku ñu wax Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré nga xam ne bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa boobu jàng na ba mufti dafa jàng ba dajale fànni xam-xam yépp daal di laxasaayu ne day dem gànnaar ngir wuti sëriñ bu ko jàngal waaye fi mu taxaw ci tefes gi rek la dégg kàddu gu naan kon Maxtaar Mbay Kéré demal wuy ji Sëriñ Tuubaa demal wuy ji Sëriñ Tuubaa nga xam ne bi mu ñëwee tàggu magam dafa ko wax ne ko man de jàppoon naa ne fii nga toll ci xam-xam boo wàññee ko da ngay mën a yilif jamono waaye doo xooli sëriñ bu lay jàngal nga xam ne keroog bi mu demee ci Sëriñ Tuubaa da ko yettloo benn sayu xat bi mu ko sëppee ci kanam Sëriñ Tuubaa daa wax ne jëmm ji kenn suñu koon a liggéeyloo ci àdduna ku dul man wallaay nga xam ne kenn suñu koon liggéeyloo kon liy wone loolu mooy ragal yàlla la Sëriñ Tuubaa def ci nit ñi ragal yàlla gu wér ak xam-xam Sëriñ Maxtaar Mbay moomu waaw ragal yàlla googu Sëriñ Tuubaa defen ci moom feeñ na ci doxalinam waaw Seex Maxtaar Mbay Kéré mas naa war daabaam di tukki waaye bi mu demee ba waxtu wi xam nga moom Sëriñ Tuubaa da ko joxoon safinatul amaan ñaari téere koy jëfandikoo bi mu waree daaba ji ba waxtu wi mu ko war a julli yor jot mu wàcc yeew daaba ji bi mu jullee ba noppi di war a daab bi gis ne daaba ji kat laal na ci lawtan ak gerte gi nekkan ci wetu tool bi Seex Maxtaar Mbay nu mu def daa toog di xaar borom tool bi
toog di xaar borom tool ba ñëw mu ne ko sama daawa ji kat dama ko yeewoon di julli waaye daa laal ci sa gerte gi ak lawat moom laa doon jéggalu ba pare mu jéggal xoola googu ragal yàlla Seex Maxtaar Mbay moom ci ak ragalal yàlla ak ci ak Sëñ Tuubaa mag moo jël mën ngaa dellu ci moom bañ a laalat keneen Seex Maxtaar Mbay kere moomu mas na di dugg ci am néegu sarale xam nga mag ñi daa def néeg boo xam ne day am ñaari bunt sarale bi muy dugg ci néeg bi réesoo ak soxna yëgul ne soxna waaye bi mu ko laalee ci mbagg mi mu xam ne jigéen la Seex Maxtaar Mbay nu mu def maanaam taal bi nekkan foofu matt gilin gu mag la dem ronqi ñëw di ko bomb fi ko jigéen ji laal naa ko ma lakk la léegi bala ëllëg yow mal xiyaam yàlla te boobu lakk na ngërëmal sëriñ bi xoolal xam kon li ma doon wax léegi ci ragal yàlla ñëw na sëriñ bi moom da ko kiyan maanaam da ko waraabal ne ko àjjana moom da nga fa dem waaw xam nga sëñ Tuubaa sax am na jamono boo xam ne daa wax ne sëñ Maxtaar Mbay Kéré ku ko gis sa yaram araamal na mi ngi noonu waaw nga xam ne bi ko nit ñi di siyaar ba waxtu bi war a defee safi man bi jot leen fa bàyyi amul kum fa toogal mu dem àggale ko kon nga xam ne sëriñ bi moom ragal yàlla la defan ci ñoom ragal yàlla nag bu nekkee ci yow loo bëgg ci àdduna ak alaaxira da nga koy am loo bëgg àdduna ak alaaxira da nga koy am waaye nag comme loolu ma la wax muy xam-xam ak ragal yàlla ci la Sëñ Tuubaa tënkan ba dagg bu muy jaam yi fii nag maanaam koo ne fi ab jaam nga wala sa maam jaam la mën naa gis boppam waaye ku dul Sëñ Tuubaa ab jaam nga te tamit Sëñ Tuubaa dagg bu muy jaam yi te moom sax day tànn moo may ñëpp liberté réew mii bu doon te Sëñ Tuubaa kenn du am jot ak jaamu yàlla réew mi bu doon ko nag Sëñ Tuubaa kenn du am jot ak jaamu yàlla man dama bëgg nag yooyu xam nga dama bëgg yooyu boo koy wax muy leer ci nit ñi pour ñu xam ne waaw li tax ma wax fii réew mi toll maanaam bu du ko Sëñ Tuubaa dara du yëngu waaw maanaam bu doon te Sëñ Tuubaa dara du yëngu ndax tubaab bi nga xam ne moo taxaw ne kenn du fi jaamu yàlla sëriñ bi moo ko éliminé moo jóg takk ndigam jàmmaarloog moom ne ko lislaam day taxaw maanaam ndam li Sëñ Tuubaa am ci tubaab bi dafa leer ndax Sëñ Tuubaa bu fekkee ne tubaab bi daa jëflanteeg moom fii ci réew mi dañuy wax ne mag ñi danoo sot seex see sot waaye Sëñ Tuubaa daa jàpp ci loxo tubaab bi wommat ko ba ci am réewam mu yëkkati ko ba ci kaw daane ko ci suuf rendi ko door a dëppaat nga xam ne foofu moom sot du fa am te mel na mooma demin tamit bu fekkee ne keneen ak keneen daa dem dañ naan mag ñee ko ci jàppale nga ne Sëñ Tuubaa da ko def nan maanaam Sëñ Tuubaa daa jël tubaab bi jàpp ci ab loxoom yóbbu ko ba ci am réewam ba ci ab dëkkam mu yëkkati ko ba ca kaw daaneel ko rendi ko ñëwaat fii ci am réewam nga xam ne Sëñ maanaam ku mas a dem delsi woo Sëñ Seex waaw loolu wér na mel nam Sëñ Tuubaa kese lan xam ci ko dem delsi sax dafa maanaam dem sax génn réew mi sax daa ëpp sunu prison yi rek kun ci tëj suñu jamonoy tey jii kun ci tëj bu ñu la génnee 6 mois boo ko dundaatee wala at bari na da ngay dee seetlu ko nag maanaam ñii nga xam ne dañ leen di jàpp ku ci gaa yi di yàq diine kun jàpp ba tëj la buñ la waxee ba ubbi la buñ la ubbee juróomi at yu mat doo ko dundaat waaye Sëñ Tuubaa lañu yóbbu juróom-ñetti at yu manqué mu ñëwaat fii ci njaareem dund fi 15 ans yoo xam ne kenn tiimu ko di ko jox ab séréngal wala di ko samp biteel wala di ko jox ab doom te juróom-ñetti at yi nag saa buñ xëyee ci lu ko faat la ñu nekk saa buñ xëyee ci lu ko génne bakkanam ci la ñuy nekk kon xam nga ne Sëñ Tuubaa moom mucc na mu dem jaxasoog tubaab bi ay ati at ñëwaat njaareem dund fi fukki at ak juróom door a dëkkale jeeg boroomam jërëjëf kon xam nga ne Sëñ Tuubaa moom bu naa la moo may réew mi jàmm loolu amul sikki sàkka waaye nag Sëñ Tuubaa daggan na buumi njaam yi Sëñ Seex ba kenn ku ne am sa jàmm waaye nag nit ñi ñi ngi jëlaat ñi ngi jëlaat seeni buum takkaat ko ci seeni baab dem di ko jox tubaab bi Sëñ Tuubaa moo doxan diggante nit ñi ak tubaab bi ba ñëpp am seen liberté bopp réew mi képp ku yor ab micro di nodd wala nga ubbi jàkka war nga sant Sëñ Tuubaa ndax loolu bu doon tan moom loolu du am bu doon tan Sëñ Tuubaa loolu du am nga xam ne noonu la ko def ba ñëpp delluwaat am liberté waaye li tax ma ne la nit ñi ñi ngi delluwaat ci ak njaam sëñ bi loolu mooy lan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo defan lépp ba jàmm am moom lañu wëlbatiku wan ko ginnaaw di wax ci moom lu dul noonu subhanallah njàngale mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa andi woon ba nit ñi kenn ku ne moom sa bopp wax naa la xam-xam saa boo ko amee yaa moom sa bopp waaye feek amu xam-xam rek rombo ko ak njaam xam-xam boobu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa andi woon jàngale ko ba nit ñi tegu ci ba moom seen bopp danoo bàyyi yoon woowee Sëñ Tuubaa andi woon Sëñ Tuubaa yoon wi mu andi woon buñ ko tegan appliqué doxe ko kon kenn du doon ab jaam léeg-léegi ni nga dégg nit mu naan muy xas doomam naan ko yaa judd ci giléem nàmp ci mbaam déedéet wax daa juum
da ko war a ne kay yaa judd ci giléem ma jël la nàmpal la ci mbaam. judd ci giléem nàmp ci mbaam mooy lan doon jullit bu set wicc judd ci ak jullit màgg ci yaru ci maanaam doon ab jullit. yàlla jox la ak njaboot nga ni ko teqet ci bi muy doon ndaw dem jébbal ko tubaab bi. loolu mooy judd ci giléem nàmp ci mbaam. jullit yi ñooy giléem yi ñooy jullit yi set wicc waaye tubaab yi ñooy mbaam yi. judd ci giléem nàmp ci mbaam noonu lañ koy déggee kuy xasate sa doom kay waxal leen waaye bul wax ma yaa judd ci giléem nàmp ci mbaam. jërëjëf sëñ Baye Dieye. day mel ni fi nga nekk am na solo waaye day mel ni waxtu yu ñu joxoon day mel ni jot na. kon mbokk yi dafay mel ni gis ngeen sëñ Baye Dieye Lo wala duna almu xam-xam bu leer bi nga xam ne andi na ko ci sunu jotaay bi nga xam ne moom la doon amal di ëttu Touba Mbéréne TV mbokk yi mu waxtaan bu am solo nag nga xam ne misaal nañu ci misaal yu bari jox ñu ci taxawaayu Serigne Touba ci ni mu taxawoon ak buur yi ci ñi mu taxawoon ak nit adduna yi waaye lépp rek loo jàngat na ngay xam ne Serigne Touba ku leen teeloon woon ginnaaw la. méthode bi Serigne Touba utilisé it ba tax. mu réussir ci li mu bëggoon. mooy ba mu jógee rek. dafa wax ne nit ñi dañ maa génne. muy yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihi man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni naatixiina bi annani abdun illahi wa innani la mujahidu kon abdun illahi googu muy nekk jaamu bi yàlla moom la utilisé nan lañ ko utilisé bañ ne ko da ngay jihaat da leen a dëggal daa wax ne wa maqaalukum xaqun seen i wax dëgg la inni ujahidu man ahmadu bamba damay jihaat waaye nag méthode bi ñee yoroon ak bii ma yor bokkut ñoom dañoo jëroon ay kënu ak ay jaasi di ci xeex man nag inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhiminu shahid kon moom jaamu yàlla ak ragal yàlla moom la jàppoon muy méthode boo xamante ne nii moom la yore woon te boo gisee ci yoon boobu ci la ko yàlla wa méthode lépp nga xam ne ci la ko suñu borom fegale noonu yi ci la ko suñu borom maye ndam ci la ko suñu borom yëkkatee ci la ko suñu borom maye li nga xamante ni loolu la gaa yi yàlla loolu la gaa yi fi jiitoon bëggoon te amuñu ko kon day mel ni mbokk yi seen waxtaan baa ngoogu ëttu Touba Mbéréne TV di leen jox dig daje xam naa balaa loolu sëñ Baye Dieye wala duna almu xam naa kon mbokk yi Baye Dieye Lo leeral nanu nan ngay tàggatoo ak mbokk yi waa kay xanaa di sant yàlla bu baax rek di santaat bu baax Seexul Xadim di yeesal sunu njaayante ji moom waaye sëñ Seex li may tàggatoo mooy dénk ndaw ñi wala dénk jullit yi dénk jullit ñi ñu xam kan mooy sëñ Touba kaa yombut a xam waaye nag ñu xam moom mooy kan ak lan la woote woon sëñ Touba sunna la doon woote fi mu ne nag mbir mi jaxasoo na lool ban jël dugal yoo xam ne bokkut ci yoon wi sëñ Touba mbiram alkitaabu wa sunna la téere bi yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaar yoonu nag bu riir mi neex bu riir mi bari ban génn ñaari yooyu képp ku kuy ndawal murit wala nga bokk ci murit gi lépp looy jëf na nga ko dëppaleeg sunna ba mu dëppook sunna nga door a jëf loolee waaye bari na jëf yoo xam ne nit a nga koy jëf bu ko Sëñ Tuubaa fekkan day dindi loolee bëgg dem te jaaroo ci sunna nag mënta nekk man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli la Sëñ Tuubaa ku bëgg a dem ci yàlla daal da nga mooy ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa fondement aw yoonam ci sunna nga xam ne mel na Sëñ Tuubaa ngay xool doo gis ci mbooleeb lu mu def wala lu mu jëf nga gis ci jëfi aada déedéet jëfi maam tamit doo ko ci gis loo xam ne naan maam sàngam la wala aada la doo ko gis ci mbirum Sëñ Tuubaa lépp lu mu def rek ci sunna boo demee da nga ko cay fekk seex tàmbalee ko ci jëmmi boppam nee na jëmmi boppam lekk ci neex mooy tudd gi mu tudd Ahmadu Bamba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tur yi xasidaam doo ci dégg tur woo xam ne day xaw a nuróog tur woo xam ne turu cosaan la déedéet daarul man naan ngay maanaam Mawaahibul Quddus ngay dégg ma xaalixu niiraan ngay dégg tasawudu subbaan ngay dégg jës bul xulóom ngay dégg ay tur yi kenn mës a dégg nga xam ne doo ci dégg dara lu nuroog aada wala cosaan ay turi dëkkam tamit doo ci dégg wenn dëkk boo xam ne da ngaa maam sàngam ca la jóge wala ca ñoom maam nangam la jóge Tuubaa ngay dégg Daaru Salaam ngay dégg Daaru Rahmaan ngay dégg yooyu rek ngay dégg te loolu sax dafa am lu yéeme ndax boo xoolee ay maam ñu ko jiitu woon ay Mbàkke Xewar nga daan dégg ay Mbàkke Xewar waaw nga xam ne ñoom dëkk yi ñu daan sanc yeneen tur lañu daan ko tudde waaye Sëñ Tuubaa bi mu dëkkee dëkk bi mu njëkk a sanc xool nañu ko tudde Daaru Salaam nga xam ne kon mennam Sëñ Tuubaa ngay gis biir ay jëfam ak lim def doo ci gis bidaa doo ci gis lu nu sos doo ci gis loo xam ne daal aada la
doo ci gis aada. kon nag kooku képp ku ko topp war ngaa nekk koo xam ne sunni yu piir nga fi ne murit moo war a nekk suufi yu piir murit la war a doon. ndax yoonu murit moom mooy suufi yu nga xam ne gaañ ak baax ña defal nañ ko fi wàcc ko ginnaaw mel ni loolu la Sëñ Tuubaa ñëw fi tarti ba nga xam ne loolu mooy yoonu murit. seen i seex macha allah. kon daal nan gën a góorgóorlu bu baax a baax réew mi nag yëngu na jaxasoo na lool waaye nag nañuy déglu ndigal rek murit moom ndigal la am. su nopp bii nañ ko jël di ci déglu waxi Seex Muhammadul Muntaxaa lu mu wax rek ñu ne loolu la lu mu waxut nag buñ jéem a lijjanti loola. donte lu baax la nan xam ne lu baax la waaye nag nañ ca maanu réew mi jaxasoo na lool réew mi jaxasoo na waaye nag mooy ci ak tawlu bi rek fu ko def da nga mucc àdduna da nga mucc àlaxira kon sin Seex daal ñoo ngi lay sant bu baax a baax. di sant bu baax a baax mbokki tawlu bi yépp waaye di jiital ci cant gi sama sëriñ muy sëriñ Siidi moom sëñ Mamor moom sëñ Abdul Xafuur moom sëñ Modou Mamoun moom maam si Anta. ñu ngi koy ñaanal ci waa Daaru Salaam macha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom tabaaraka wa taala yàggal ko defal ko ay xiiwal yu yaatu noonu la ñuy ñaanal mbokki tawlu bi yépp di ñaan site bii suñu borom tabaaraka wa taala yëkkati ko Touba Mbella TV ñu ngi koy ñaan mu dem ba nekk ay télé yoo xam ne télé yu yaatu lay doon ci biir réew mi ak bitim réew. amiin ñi nga xam ne ñoo ko taxawal suñu borom yokk leen ay xiiwal ba seen yéene ci lislaam ñu yeggale ko bu baax a baax sëriñ bi mën na ko sañ na ko yàlla na ko def ci barkeeb borom Touba kon suñu Seex jërëjëf jërëjëf. jërëjëf sëriñ Baye Diello wala Dula Almu kon mbokk yi dafay mel ni ma ko waxee léegi ñoo ko gisandoo ñu seexoon ak sëriñ Baye Diello tomb bu am solo ñu doon waxtaanee nan la sëriñ Touba nekkee woon ak buur yi fi jiitu woon ndax kenn ku nekk xam na ne bi sëriñ Touba di ñëw jamono ñett yi rek la fi fekkoon muy wuur yi ñenn ñi ñooy sëriñ si ñenn ñi ñooy nasaraan si waaye bi sëriñ Touba demee ab diir nag ñoom ñooñ ñëpp kenn ku ci nekk mujj nga doon ab noonu ci sëriñ bi lu ko waral sëriñ si fi nekkoon kat sëriñ Touba atte gi mu doon atte te mu wuteeg seen atte taxaw nañu juyoo ak ñoom wuur yi seen dag yi bàyyee ko ci ñoom di jéblu ci sëriñ Touba taxaw nañu wuuteeg sëriñ Touba nasaraan bi nag leen donc moo nekkoon yitteem muy garab gii di garab gu lislaam ñu buddi ko tasaare ko ba reen yi ak suuf si ak garab yi leen nekk jëm benn place te sëriñ Touba fexee na ba ñett yooyu benn bu ci nekk amut ñu échec moom li am li mu bëggoon nag mooy lii ñu def tey muy fexe ba taalibe yi nekk ay nit na doon ay jaamikati yàlla mag ñi mu yaroon kenn ku ci nekk doon nit ku àgg ci suñu borom subhanahu wa taala ëllëg yowmal xiyaam li mu bëgg mu am ndax daa waxoon suñu am satu jaxate ne ko Hamzatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama bëgg xajut àdduna Hamzatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama bëgg xajut àdduna sama bëgg mooy ëllëg yowmal xiyaam bu yàlla saa borom teewee rasulullahi teew ba suñu borom jox drapeau bi rasulullahi ne ko jógoon ràmm jaam ñi ba rasulullahi jógee aras dem fa ñu rammoo ma dogale ko fàttali ko biir ba ma ko waxoon antal karimu anal xadimu dëxër audimu fii kasana yi nee na bu boobaa taalibe bu nekkee ci yéen ku ma mas a yar ku jaar ci samay loxo am sañ-sañu jóg poñe man nangu drapeau bi ram bu ànd ak yar ànd ak teggin te mu wax ci biir lu am solo ndax Sëriñ Tuubaa nee na loo bari bari xam-xam te ragaloo yàlla bu ñuy lim borom xam-xam yi kenn du la ci boole te ragal yàlla kooku gis nañ ko ci yow ndax bi ñu xamante ak yow yàggut waaye lu bare bari ñoo ngi koy bëgg a xam ci yow kon suñ Baye Diello jërëjëf ñoo ngi sant bu baax it soldaaru Serigne Touba Serigne Malick Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci boppu liggéey bi di sant bu baax it sunu ki nga xam ne moo nekk ci technicien bi di Serigne Mamor Diop xam naa ne moom tey